xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di capitaine Dièye yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne lu leer ba am moom mooy que ne ci élection locale yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal en 2027 ne waa parti bi di Pastef ñooñee dinañ daal di ñàkk élection yooyee si mu daal di leen di neex wala mu daal di leen di naxari. c'est li ni mel kii di capitaine Dièye ne lu leer ba am moom mooy que ne boo jëlee jalu 5 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo voteloon waa parti bii di Pastef ne actuellement boo laajee ñaar ya daal dina ñuy génn raxasu ba set ci waa parti bii di Pastef ne boo laajee ñetteel ba ne kookee moo ngi daal di dute ne yeneen ñaar ñi ñoom ñoo ci daal di des te ne ñooñee léegi ñu daal di raxasu daal di bàyyi waa parti bii di Pastef nee nag li ni mel lu ko daal di sabab moom mooy que ne ñooñee depuis bañ leen falee ci bopp réew mi seen livre solution bi dañ koo daal di fàtte ndax ne bépp problème bi nga xam ne Sénégalais ñoo ngi koy daal di jànkonteel jëmale ko ci problème économique ne dund gi dafa daal di seer ne waa parti bii di Pastef amuñ ci benn solution ne boo demee ci inondation yi ne waa parti bii di Pastef amuñ ci benn solution ne bépp tolof-tolof boo xam ne Sénégalais moo ngi koy daal di dund rek ne waa parti bii di Pastef amuñ ci solution nee nag li ni mel aku baromètre la si buñ mën a daal di nattee élection yi nga xam ne moom lañ nam ma daal di amal ci réewu Sénégal te muy élection locale yi ci réewu Sénégal ne ci élection yooyee lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef duñ daal di gagné te ne waa parti bii di Pastef pare nañ daal di gagné ay élection ci réewu Sénégal ndax ne buñ paree ci élection locale yi buñ demee ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ne lu leer ba am moom mooy que ne waa parti bii di Pastef tamit dañuy daal di ñàkk élection yooyee. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.